amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci xibaar yi leen ñu daal di àddu rek ci lu ñeel procès en appel bi nga xam ne rek moo waroon am ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tey jilee mu mel ni sax daal nañ koy dàq rek ba juróom-ñetti fan ci weeru mai atum 2023 moomee bile procès nag nga xam ne rek toppoon nañ ko boobu ba léegi nag tey ji sax lañ ko jàppoon muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril bile. mu mel ni nag ci fàttali rek bile procès moo jur rek jëm ci nag fanweeri fan ci weeru mars bi la ñu génn procès bi nga xam ne rek amoon na ci diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko ginnaaw rek ba ko Ousmane Sonko rek waxee ni moom dafa luubal ab koppar foofee nag ca Prodac lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti milliards moo waraloon nag mu daal di koy porter plainte rek boobee ñu daal di leen rek taxawal ba Ousmane Sonko rek ñu daanoon ko ñaari weeru kaso yoo xam ne ko daal di tëdd ak tamit di ko jox rek ndàmpaay bu toll nag ci ñetti téeméeri million waaye mu mel ni nag bile procès nag jamono ji amatul dañ koy rek dàq rek ba juróom-ñetti fan ci weeru mai.